ñaar fukki xale yu jigéen ak juróom am fukki at ak ñeent jàpp fukki at ak juróom-ñett la ñu tàggat sa diiram ñaari fan fële sa SAREPS bu Linguère si naka la ñuy def ba saytu njur mi ak ñoŋal dund gi. coordonnateur centre conseil ado bu Louga Cheikh Mouhamadou Maktar Ndaw. parce que li ñu taxoon a jug du lenn lu dul former ak installer club de jeunes filles yooyu liñ ci soxla woon moom mooy fexe ba développer seen leadership mais aussi ñu am information yu doy ci santé de la reproduction ak nutrition. Ndeye Wuli Ñaa bokk ci aji tàggat gi. jàngee nañ ci tamit loo xam ne xamuñu ko woon am nañ fi ay idées nouvelles yoo xam ne tey bu ñu demee mën nañ ci ñaax suñuy rakk ñaax ci suñuy waajur tamit ak suñuy moroom. adjoint préfet bu Linguère Salif Ba. doon atelier bu am solo parce que atelier boo xam ne dañ ci doon waxtaanee santé de la reproduction mooy wërgu yaram mu en tout cas buy viser xale yu ndaw yi ak nutrition bi. donc am na ko ñoom lu ñu xamale mooy jàng nañ lu bëree bëri te lu ñu jàng dina leen jëriñ. session de formation bu ñu mel dina yee xale yu jigéen yu nekk ci département bu Linguère ci jafe-jafe yu nekk sur la santé de reproduction ba pare gën leen a ñaax ngir ñuy farlu. ñaar fukki ndaw ak ñett cosaano Louga Matam ak Kaffrine le kuréel gi di PASA tàggat ci diiram ñaari fan ci naka la ñuy yoree ay poulailler docteur Ibrahima Thiam. li waral ndaje bi ñaari fan tey fii ci Linguère mooy dañu doon former di leen tàggat ñaar fukki nit ak ñett ñoo xam ne ñu ngi jógee ci département Louga département Linguère ak département Ranérou di leen former ci nan la ñuy yoree poulailler yar ginaar. li tax ñu def ko aussi mooy PASA dafa tabaxoon ay poulailler yoo xam ne dañ leen ko defaloon jàppale leen ci mais biñ ko defee ba pare aussi ñu ni liggéey bi baax na mais li am solo aussi mooy nga jàppale leen pour que ñu am jumtuwaay notamment xam-xam boo xam ni mooy tax tey bu ñu yoree ginaar yooyu dinañ ci mën a jëlee njariñ. aji tàggat gi rafetlu lu ñu mel. te man ni ma doon yaree ginaar dama doon yar ginaar nii rek xamuma fan laa sukkandiku mais à partir d'aujourd'hui léegi xam naa man su ma yaree ginaar xam naa mètre carré bu nekk ñaar lay def ci ginaar nan lay xonte. man bu ma dugalee ganaar 1 mois 15 jours ma am sama bénéfice 100 et quelques mille te loolu xam nga ni jigéen bu koy def par weer yokkute la bu jëm ci moom. session de formation yu mel nii dana tax aji tàggat gi ñoŋal seeni koom-koom ba pare di xeex ndóol. projet bi ci gàttal mooy nu ñuy def boo régler problème ndox mi nga xam ne ku ne xam na ko ci zone bi ñuy wax Ferlo rawatina ci département de Linguère li gouvernement bi taxawal mooy fexe boo jëlee ndox mi fu sori indi ko à partir du fleuve Sénégal jaar lac de Guiers Kër Momar Sarr indi ko ba ci biir département bi loolu nag lim ci jublu mooy régler définitivement jafe-jafe ndox mi fi ñu am waaye permettre aussi développer càmm gi développer mbéy mi waaye itam am na leneen lu ci dolleeku mooy nu ñuy def ba napp gi aussi ñu développé ci département bi. saa bu nawet soobo si diwaanu Linguère askan wi nekk si ay tolof yu tar. dara waralu ko lu dul mbënn mi nangu ay bërëb yu bari ñañuy jiñ ay autorité seen yàccaaral ëlëm xelu askan wi lu ñu mel moo tax population bi ñaawlu ko Basirou Dia Mamadou Kobar ak Abdou Kandji. fii nga xam mooy Marbat ñun ndox mi yàgg na trop. chaque année ñu ngi koy naqaru mais lii dafa dud yoon. fii bëri na danger kay ndax ñun fii ñu taxoon nii si kaw territoire yaa ngi gis borom jagataay fii la ñuy jaar barki démb borom jagataay fii la jaar mbëkk benn xale deuxième démb fii la benn oto jaar si kaw territoire mbëkk benn bëy un jour dem nañ gars yi dem nañ mairie di ko kaas ñu ne ñu téye. dëgg la suñu soxla mënuñ ko dox parce que benn mooy mbedd di ñu jaar sax day jafe lool rawatina ñi nga xam ne personne du troisième âge la parce que ñoom daanaka géntuñ seen kër. ñun moom chaque fois fii bu tawee dañu am problème parce que liggéey sax daf ñuy të depuis boobu ba léegi bu ñu defaree télé bi ñun dañu am problème bu tawee parce que doo mën a liggéey da nga toog 3 jours yoo xam ne ndox mi day indoone fii doo am noo mën a liggéey te yëpp dañuy posé ay problème suñu amul ku ñu si jàppale dina baax trop parce que ñun sonn nañ woote nañ si wàllu ba sonn nag mais kenn taxawuñu si waaw autorité yi ku mel ni Aliou bi ñëw na fi entreprise di ko xool mais bu ñëwee day xool mais après lu ñu wax ñu mun a daal suñu xel daal. tey jii jot na teem meeru Linguère Aly Ngouille Ndiaye ak ay ñoñam tëral ay pexe suñu ko amee ngir yiir askan wi wa jaaxle lool. Mbuuseen di ab quartier bu nekk ci commune bu Linguère askan wa fay yeewoo ñu ngi ci ay tolof yu tar am ndoxam taw mu yéeme babbeekoo sa canal ba moo nangu seeni dëkkuwaay ak rue principale. ba léegi daal ci ndox la ñu fanaan léegi nag ñun chaque année ñi ngi koy jooy mu tëñu citi
ren nag moom wax dëgg yàlla ñun ñoo ko jël suñu bopp di ko gas ndax ndox mi parce que dem nañ mairie def délégation dem ba mairie wax leen ko pour ñu dimbale ñu gas ko ñëwuñu. léegi dañoo fees kër gaa ngi ni fees dellu ndox biig amuñ fu ñu nekk moo tax ma toggee fii. canal bu jógee biir dëkk ba dañoo def fi benn canal si côté église bi ndox moomu moom mooy dugg si biir Mbuuseen ñun ñëpp suñu ndox yaa ngi suñu bagage yëpp yàqu nañ suñu kër yaa ngi fees dellu ndox fu ñu si mën a dimbale rek ñu jël. parce que tey moom lu ne fàng kenn du ko jeex waaw li moom dafa leer nañ vraiment sono nañ trop bu wax dëgg yàlla sono nañ trop waaw ndox mi nangu na kër yi vraiment am na ñoo xamante ni fanaanuñ sax seen i nekk si biti lañ fanaan. non yàgg na autorité yi chaque année dañ leen tàllal loxo mais jusqu'à présent ça n'a pas suivi d'effet non ñoom fekkee réagir ñu moom ñun moom dañuy passer à la vitesse supérieure. ministre de l'intérieur nekk maire bu Linguère Aly Ngouille Ndiaye war naa def kéemtalaay kattanam ngir yiir askanam wa nekk si ak dundin gu métti. sagara ngi xeeñ si diggante directeur l'hôpital Magatte Lô bu Linguère ak ñenn si aji liggéeykat yi ña ko teg ab baramu tuuma ba pare di ŋàññ na muy caxat-caxatee koppar yee ruus sa l'hôpital ba Alassane Kane. population lu njëkk a naqarlu moo di bu yàggul rek jàpp na ne am na oto bu bees bu mu jënd ba nga xam ne boppam la ko jox 35 millions la ko 37 millions te ambulance te oto boobu yaakaar naa su ko jëloon ambulance mën na jëriñ ñëpp si réew ñoom ñu fesal ne nekk lu fi lu dul boppam. ñun loolu population bi jooy ñun ñoo ngi koy jooy parce que soo demee tey si biir saal yi heure de garde ay infirmiers ñooy garde ak assistance ñu ngi naqarlu suñu rajo bi toujours si pan la dëkk li ñuy jooyte encore mauvaise gestion bi parce que ñoom seeni doom ñooy xëy fii mais kenn si ñoom mënut a bëgg si doomam parce que fayuñ ko lu ko war te ñi ngi si nga xam ne nañ ay prime de responsabilité yi nga xam ne ëpp na salaire ñaari yoon te am la nga xam ne dafa ñaaw ak càcc laa ko teg suñu salaire yi nga xam ne dañu ko waroon yokk ba ñu demee CDI ñu yokk ko suñu salaire pour wane ne yokk nañ te yokkuñ dara loolu vol la man dama koy ñaawlu ñëpp di ko ñaawlu fii NMT ba nga xam ne nag moom dafa jël 1 million kii moo ko pour boppam par mois te ñun ñu nekk fii ñi liggéey guddeeg bëccëg ba weer dee duñ jot sax 100 000 francs loolu te dafa métti. ba ñu ko jotee si téléphone moom Abdou Sarr directeur hôpital Magatte Lô bu Linguère fesal ne lii ñu teg si am ndoddam dara amu si te fii ak diir bu gàtt dana indi ab tontom.